xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di maître Amadou Sall bokk ci avocat wu Farba Ngom yi waaye tamit daal di bokk ci avocat wu Madiambal Diagne ak jabaram bii di Mabinta Diaby am naa kub sàkkuteef jëmale ko ci yoonu réewu Sénégal si li ni mel kii di maître Amadou Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Farba Ngom expertise médicale moom moo daal di firndeel que ne dafa daal di feebar te ne ginnaaw ba expertise médicale boobee génnee juge bi nga xam ne moom moo chargé wu dossier bi dafa sàkk woon ñu daal di amal ak contre expertise médicale te ne ñaari rapport yooyu yépp daal di bàyyeekoo ci médecin yi lu ñu wax moom mooy que ne kii di Farba Ngom dafa daal di feebar ne tamit si lu jëm ci kii di Mabinta Diaby di jabaru Madiambal Diagne ne kookee tamit démb am na akub malaise ba li ni mel daal di sabab ñu daal di koy hospitalisé biir pavillon spécial ba li ni mel daal di nay sabab juge bi nga xam ne moom lañ daal di dénk dossier boobee daal di sàkk ñu daal di amal akub expertise médicale jëmale ko ci jëmmam nee nag lu war yoonu réewu Sénégal te muy sàkkuteefam di sàkkuteefu ñu ëpp ci Sénégal yi moom mooy ñu daal di bàyyi Farba Ngom mi nga xam ne expertise médicale ak contre expertise médicale yépp daal di nañu wane que ne kookee warta daal di nekk ci kaso bi ne tamit si lu jëm ci kii di Mabinta Diaby di jabaru kii di Madiambal Diagne ne buñ demee ba expertise médicale yi daal di firndeel que ne kookee dafa daal di feebar ne lu war yoonu réewu Sénégal moom mooy mu bàyyi ko mu dem daal di ñibbi daal di koy assigner sous résidence ndax ne am na ñoo xam ne seen état de santé mayu leen ñu daal di nekk ci kaso bi te ne si cas boobee la kii di Farba Ngom ak kii di Mabinta Diaby daal di nekk actuellement. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.